tumata min taraiqit ta'addubi top bok na ci yoni tegginu fi'lu ko sak def ma lepp lo xamne nazarta xol nga ko bistihsanin andako rafetlu wa tarkuma ak bayyi lepp lo xamne nazarta xol nga ko bistihjanin andako jonlu moy ñaawlu wa ba'dhum len ci ñom sax xila waxe fon na la ñel ko ne ko man addabaka ana kan mo la yar ay limu ci namu man ana kan iqtadayta roy nga iqtadayta bihi ci mom hatta haddabaka ba mu sellal la may ba mu yar la nga melni fa qala mune kuntu nekkon na ak dahara ci jep jamono anzuru di xol ila jahli alladhi jëm ci réeruk ka nga xamne jëm ci réeruk ka nga xamne dalaluhu réeram nga qadin jala feñna tuma akon top dana nek zaktina bin di boromuk moytu an huwalis ko huna fi nak intahat la jeexe la mate khatimatul jawabi mujuk tontu li mune sax bala ma agale way ma wax la ci sew sew bo bu mata japp la moy sam xel bu fekke dara sikku ci ngay xol bu baax baax nit ñi ko ci gis namuy defé ak namuy waxé ak namuy soppandiko xel mu rafet mu ne dana ko rafetlu nga dal di xamne lolé teggin la lu rafet la lo gis nak nit diko waxé mba diko jëfé mba dina soppandiko te nga gis ne xel mu rafet mu ne dal mom dana ñaawlu li dana jonlu li dana ko fenati nga xamne lolé kon du teggin baxut nga dal di koy moytu mune sax amna kuñ daan yem ci yaru ak rafet teggin ñu laaj ko ne ko waaw yow sa yar bi ak sa teggin yi foko jëlé ku la yar ba nga melni mune dar xana and ak sama xel ak sama tay di sétlu rek suma gisé ko xamni dal namu mel ak namuy soppandiko gis na ne xel mu rafet mu ne mu dara sikut dana ko rafetlu ba xamne lolé lu rafet la ma jëm ko roy ca lolé suma gisé na ko xamne nemuy waxé ba nemuy jëfé ba nemuy soppandiko dal men xel mu rafet duko rafetlu xel mu dara sikut mu ne dana ñaawlu li wala di xamne lolé lu ñaaw la noné mu ñaawé ci mom may suma ko défé non dong lay ñaawé mu daldi moytu lola mu ne kenn yoruma kat ni rek la def ba mel ni mu mel yaani dana jublu ni annaka naka yow in lam tajid ndem mën la am a cheikha serigne ba kadhalika naka noné fala aqal amul lu yes manam amul lu tané min an yakona ci mu nek axan di mbokk xaqan muy deug deug mbokk aw sahiban wala muy andale buy deug deug andale wal akhu mbokk ma al haqu may deug deug mbokk ho mom al lasi moy ko nga xamne ashara junjon na ilahi jëm ci mom al qail aji wax ja ne inna akhaka al haqq al abiyata topal baydiya ba mat wa anna hadhihi aknaka li ayyuhal muriduna yen talibe yi jumlatun mbolo la min al adabi ci teggin kafiyatun budi aji doy liman ñel ko nga xamne ta amalaha setantal nako shafiyatun budi aji safara liman ñel ko nga xamne istamalaha jëfandiko nako yastadillu dana mëna tektalo biha ci mom allabibu aji xellu ja halama ci la nga xamne waraaha nek na ci gannaawam min furuhi hadal babi ci bangasi bile bunt hatta yukammila baba muy motuli fu nonal adabi xéeti teggin bay li nga xamni mom la mujj wax mom lay tambalé sara ne la dama la bëgg xamal ne la so mënta am sëriñ bu matub sëriñ sa digënté ak sa borom fexel ba am mbokk ci yalla mba xarit ci yalla bo xamne melna na wara mel te mu ne koko nak noné way kat bo waxé won na in ahaqal haqa te ñu net la ko légui non rek la
mbokk dëgg-dëgg wala xarit dëgg-dëgg ci yàlla war a mel. mu teg ci ne la it li ma jot a andi kat lu takkoo takku la ci wàllu teggiin xëy na sax lu doy yombut waaye ku ko doyloo settantal ko mu daal di saafara samaru xol ci lu aju ci mbirum teggiin te it ku yeewu ku ne mën na cee tegtaloo di yéeg ba àgg ci yemukaay ba ci wàllu teggiin. wa anna min tariqi ta'addubi ak naka bokk na ci yoonu teggiinu wa sabili tahaddubi ak yoonu yaru an tanzura ngay xool ilaa ma jëm ci la nga xam ne tastahsinuhu danga ko rafetlu min ghayrika ci kullu yow fa tafxalahu te nga koy def wa ilaa ma ak jëm ci la nga xam ne tastaqbihu danga ko ñaawlu fa tajtanibahu te nga koy moytu man ngaa jàng it fa tajtanibuhu kama qiila ni ki waxee foon ne ida ajabatka ndéem yéemuloo na la xisaa lumri in jikkoy ascam fa kunhu nekkal di moom yekkun kon nekk min ko ci yow maa la nga xam ne yoo jibuka dana la yéemuloo ndax fa lay sa xalal majdi déet muy nekk ci tedd nga wal makrumaati ak teraanga ya xaajibun jenn aji yiir maanaam jenn aji aaye yax jibuka ja dana la yiir ida ji taxaa ndéem bëgg nga leen a dikkal waxi la waxee foon na li ba'dihim ñeel lenn ci ñoom ne ko man at dabaka ana kan moo la yar fa qaala mu ne kuntu nekkoon naa anzuru di xool ilaa jahlil jaahiliina jëm ci réerug way réer ña fa ajtani bu xoo te ma koy moytu wallahu yàlla nag al muwaffiqu mooy aji tawfiqale ja li sawaabi jëm ci jub wa ilayhi te jëm na ci moom al marji'u dellu ga wal ma'aabu ak dellu ga ba tey nasaluhu dal nu ko ñaan an yuwaffiqanaa mu tawfiqal nu wa ahibbatanaa ak sunuy soppe li ma jëm ci la nga xam ne yurdihi dana ko gërëmloo xannaa ci nun wa yastamilanaa te mu nuy jëfloo fii maa ci la nga xam ne yardaahu dana ko gërëm minnaa ci nun wala xawla amul benn xeetu pexe buy tee mooy wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp illaa billahi dara muy nekk ci yàlla al ali yàlla ki aji kawe al azim ki aji màgg wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman hasbunallahu wa ni'mal wakil fa jàll àggale sara bi ne la bokk na ci yoon wa gën a gàtt ci nga ami teggiin daal di yaru mooy nga ànd ak sam xel ndegam xel mi dara sikku ci di xool bu baax a baax nit koo gis rafetlu na muy doxe nga roy ko xam ne noonu mu rafete ca moom noonu la rafete ci yow koo gis te ñaawlu aw doxinam te fekk na sam xel moom rafet dara sikku ci koo gis aw doxinam ñaaw nga moytoo def ne moom ndax noonee loolee ñaawe ci moom rek noona lay ñaawe ci yow mu ne sax am na ku ne soo gisee nit naw ay jikkoom jéemal rek mel na mu mel ndax lu baax moom ku waaxu jëm ca amul ku lay dogale naa la doo ca dem gàtt yitte rek mooy tey dem ci lu baax waaye lu baax ak teraanga moom ku waaxu jëm ca amul dara luy dox sa digganteeg moom ne la doo ca dem. am na kuñ laajoon ne ko waaw yar bii nga amee ak teggi na fet yi nga amee foo ko jële ku la doon yar mu ne kenn xanaa di xool bu baax rek bu ma gisee koo xam ne xam naa ni mu mel moom ak xamadi rek moo ko yóbbee ma moytoo mel na mu mel bu ma gisee koo xam ne ni mu mel xam naa ne xam ak jëfe moo ko may ma jéem a roy ca moom mel na mu mel loolu daal nee na ci laa mele ni mu mel ci yar ak i teggin mu ñaan nag yàlla mi nga xam ne moo mën a tawfiixal ab jaamam mu tawfiixale nu jub boole nu ak sunuy soppe tawfiixale nu lay tax mu gërëm nu sax ca loola di jëfe ngërëmam ba am ngërëmam ndax yàlla rek nee na moo am pexe moo am kàttan jaam amul pexe amul kàttan
qad intaha jeexna matna nahju qada'il haaji téere bi tudd nahju qada'il haaj yoonu faj aajo fi hasdi zarhi cheikhina ci góob mbayum sunu sëriñ addal haaji kon alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji saxla ñeel yàlla al mu'inir raji mi aji dimbali aji yaakaar xalal lasi ca la nga xam ne ata maye na ko min istixraajin ci ak génne chakartuhoo sant naa ko moom yàlla jàlla màgg na xalal ixraaji ca génne ga min ashaqaawati ci ak texeedi wal istidraaji akuk jayu mu ne téere bi tudd naxju qadaayil xaaj foofu la yam kon maa ngi dellu di sant yàlla mi nga xam ne ku ko yaakaar du tas sa yaakaar faaw mu dimbali la maa ngi koy sant ci lam ma génnee te muy loo xam ne ku ne bëgg na ci ak génn mooy texee di ñàkk a texe akuk jayu nee mi ngi dollee sant yàlla ci génn gi mu ko génne ci lépp luy xeeti texee di ak lépp lu di ak jayu maanaam yàlla jay la nga jayu te yëgoo ne jay na la yàlla dana di jay lool ña ko soob ci ay jaamam ba ñu jayu tumma salaatu topp dolli teral wa salaamuhoo ak jàmmam wala dolli wóoloom maxan boole seen alal lazi yàlla nekk ci ka nga xam ne jamaa boole na kulal masaaya mboolem ngëneel ya sayyidina te mooy sunu sang alhaadi kay aji jubal allasi ka nga xam ne xadd nafaa jariñ na muhammadin te mooy muhammad shafihi kulli shufaha may aji ràmm mboolem way ràmmoo ña wala kay aji tinu mboolem way tinoo ña sayyidina te mooy sunu sang almamduuxi kadi kuñ tagg fil qur'aani ci alqur'aan bil xuluqi ci jikko alazimi ji aji màgg wal ihsaani akook rafetal wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam al ixwaani ña di ay mbokk dawit taxaabu bi ña di waroomuk soppante bila adghaanin ci ludul ay mbañeel gannaaw sant yàlla mu dellu baamuwaat julli ci yonante bi ne yal na yàlla doole saxal teraanga ak jàmm ci sang bi nga xam ne yàllaa ko jox mboolem xeeti ngëneel yi mu boole leen mu tudd muhammad yàlla may ko muy jariñu bay jariñ ñeneen te mooy tinu ñëpp bu ëllëgee am na tin mu mag a mag ñu koy tuddee ash-shafaat al kubra wax nañ ko ay yooni yoon day xeetu ramm boo xam ne yonante bi rek la ko yàlla jagleel mooy waa pénc ma bu ñu taxawee ba biñ leen doon jiital yóbbu sawara it taxawaay bi moom na jeex rek kuñ àkk rek ci yonante yi mu joxe ngànt ba agsi ci muhammad nag mooy ñaan yàlla mu tin jaam ñi àtte leen yàlla daldi nangu am tinoom daldi àtte waa penc ma tas ku ne jëm fa muy jëm sang boobu nag nee na muy muhammad yàllaa ko tagg ci alquran ne ko yow de danga amee jikko ju màgg muy wa innaka la ala xuluqin azim yal na ko yàlla dool teranga ak jàmm dolli ko mbokkam yaag saxaabaam ya nga xam ne dañoo doonoon ay mbokk te yàlla tax soppante te yàlla tax amuñu woon dara luy nuru xeetu bañante wa asalu danaa ñaan allah yàlla bihi ci darajaam suma bihim topp ci seen daraja maxfiratan njéggal tajuruni kook dana ma ñoddi li qurbihim jëm ci seenu jege wa an yasidani ak mu dolli ma bihi ci daraja yonante bi wa bihimoo ak ci seen daraja ilman xam-xam yaquduni bopp dana ma wommat
ila hubbihim jëm ci seenu sopp maa ngi delluy ñaan yàlla nag ci daraja yonante bi ak daraja yi gaayam yu baax ya yàlla dolli ma njéggal goo xam ne day tax ma gën di jege yonante bi di gën ci jege gaayam yooyee di ñaan yàlla it ci daraja yonante bi ak daraja yi gaayam yooyee mu di ma dolli rek xam-xam boo xam ne damay wommat jëme ma ci may gën a sopp yonante bi di gën a sopp gaayam yooyee wa an yakkoona ak bu nekkee an nadmu way wa wasilatan di jottalikukaay lii ñeel ma walil muridina ak ñeel taalibe yi ilal fadilati jëm ci ngëneel wa an yakkoona ak mu nekk xaawiyan di aji làq lil barakati ñeel barke wa an yakkoona ak mu nekk waaqiyan di aji fekk lil mahlukati ñeel alkande wa an yakkoona ak mu nekk shaafiyan di aji saafara liddaa yi ñeel jëpp jàngoro wa an yakkoona ak mu nekk daafiha shaqaay di aji jiñ gépp texee di wa an yakkoona ak mu nekk sababal wusooli di sababas àgg lanaa ñeel nu maxan mboole sunu lillaahi jëm ci yàlla wali rasooli ak jëm ci yonante ba wa an yakkoona ak mu nekk jaaliban di aji ñoddee lil jannati jëme àjjana lil janna wa an yakkoona ak mu nekk junnatan di pakk maanaam di kaaraange di luy fekk xan xadaabin walis mbugal wa an yakkoona ak mu nekk sababas sahaadati di sababas texe wal xilmi ak xam-xam wal xamali ak jëfe wal xibaadati akuk jaamu yàlla wa an yajurana ak mu ñoddinu li xusnil xaatimati jëm ci rafetuk mucc bi jaahi waalidil batooli ci darajay waajuru batool fatimata te mooy fatima al batool mooy ku dogu beddiku beru di jaamu yàlla bi fatima di des ci téere bi nag lépp da cee ñaan rek lim bëgg yàlla defal ko ko ci téere bi mook bokki taalibe yi lim njëkk wax mooy maa ngi dollee ñaan yàlla ci daraja yonante bi ak daraja yi gaayam yu baax yooyee mu defal nu téere bi maa ngi mboolem taalibe yi muy téere bu nuy yóbbu ban àgg ji lépp luy mbaax ak ngëneel yàlla def itam téere bi mu ëmb lépp luy barke te dinu fegal lépp luy xeetu alkande doon téere boo xam ne day saafara mboolem xeeti jàngoro yi tey dàq lépp luy xeetu ñàkk a texe doon téere boo xam ne dañuy àggale ci yàlla ak yonante bi doon téere boo xam ne day dox suñ digganteeg sawara womatu nag ban dugg àjjana ci gàttal daal téere bii nanu ci yàlla maye faw lépp luy xam-xam bu am njariñ ak jëf ju yiw ak jaamu yàlla gëm gën a taamu gën koo nangu nu daal di cay jaare nag am mucc ga gën a rafet texe ga gën a mat ci darajay waajuru fatimata mu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu far nag julli ci yonante bi jeexale ko téere bi ne salla yal na dolli tedd nga al ilahu buur bi malikul arbaabi kay aji moom buur ya alayhi yal na dollee nekk ci moom wal ali ak ñoñ ña maxas sihaabi ànd ak saxaaba ya maadaama li fekk sax na du taxal luqin boroomuk jikkoo bil adda bi ci teggiin yanaalu di am xayra matlabin ngën ji càkkutéef fi daare ni ci yaari kër ya wastaw tanat ak li fekk dëkke na anwaaru dil jalaali leeri boroom màgg ga xulooba ahli sabri xoli ñooñ muñ wal kamaali akuk mat yàlla mi nga xam ne moom rek ay buur moom ñay tuddoo ay buur yàlla na dollee saxal teraanga ci yonante bi ak mbokkam yaak sahabaam ya li fekk nga xam ne ku am teggiin ma ngay am lépp lu mu bëgg ci àdduna ak alaxira ak it li fekk nga xam ne ña nangoo muñ ba nekk ay jaam yàlla yu mat sëkk
leer yàlla ngay dëkke seeni xol li fekk looloo ngi am yàlla na yàlla saxal ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm ci yonante bi ak mbokkam ya ak saxaabaam ya téere bi foofu la yem mu seetlu ne ñaari yoon tudd na al imaamu aliyu teg ca karramallahu wajha mel ne am na ñu wax karrama yàlla na doole teral allahu yàlla wajhahu kanamam ñu wax ne li tax ñu jagleel ko karramallahu wajha mooy dafa mësta sujjóotal xiram benn yoon waaye daa mel ne am na ñu mel ne moom mësuñoo sujjóotal xiram di taxul ñu leen di waxal karramallahu wajha dañ ko doon yeesalaat yeesal bu mujj bi nag dafa gën a yaatu njàng mu njëkk ma ca bu jëkk ñeenteelu kaset feesutoon fii mu nekk nag weesu na juróom ba dugg ci juróom benneel ku ci yoroon yenn rek te yittewoo yu yees yi mën naa andi yam yoroon rek su fekkee màggatut ñu defal ko ko daañu ko mën a mottalil la mu manqué wa sallallahu ta'ala wa sallama wa baraka ala ashrafil mursalin muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajma'in ila yawmiddin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin